xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Donald Trump démb ci guddi ci guerre bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante Iran ak Israël daal dina ci amal jëf boo xam ne war naa daal di sabab nit ñi daal di taxaw daal di interroger waat lan mooy dëggantaan akub état terroriste. lu sabab ñu daal di samp laaj boobee moom mooy que ne démb ci guddi samedi jàpp dimanche kookee di Donald Trump dafa daal di digal ay base militaire yu daal di nekk ci Moyen-Orient ngir ñu daal di songu ay centrale nucléaire yu daal di nekk ca Iran te ñooñee daal di nañuy amal li ni mel ba daal di bombarder 3 centrales nucléaires yu daal di nekk ca Iran. lu sabab nag kookee di Donald Trump daal di amal li ni mel moom mooy que ne dafa daal di njort que ne waa Iran dañoo daal di bëgg a am aku bombe atomique te loolee moom moo sabab waa Israël daal di jékki-jékki daal di leen di bombarder ñoo ñi riposte guerre gi tàkk si li ni mel kookee di Donald Trump démb daal dina ciy intervenir ba daal di lancer ay offensif ci réewu Iran. si li ni mel nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di laajte lan moo nekk état terroriste ak lan moo ko nekkut ndax état bi nga xam ne moom la Amérique di soutenir te muy Israël état boobu daal dinay am akub bombe atomique te état boobu ba muy amal akub bombe atomique moom si wàllu boppam daa bokkoon ci réew yi nga xam ne ñoom waa Amérique dañoo waxoon que ne warta am akub bombe atomique waaye nag daal dinañuy seetaan Israël mu daal di am bombe atomique daal di violer bépp convention internationale bu mu signé woon te ñoom àdduwuñ ci woon. waaye nag ginnaaw ba Iran jëlee akub yoonam bëgg a am autonomie bañ Israël daal di koy dominer muy commencé tamit akub programme ngir daal di am moom i tamit akub bombe atomique waa Amérique ñoom intervenir nañ daal di lancer ay assaut ca Iran ba daal di fay yàq ñetti centrale nucléaire. donc nag léegi lu leer ba am moom mooy que ne ci guerru Iran Israël daal dinay am beneen tournure ndax réewu Amérique daal dina siy dugg directement. léegi question bi moom mooy lan mooy nekk réaction wu Chine ak lan mooy nekk réaction Russie yi nga xam ne tamit ñooñee ay allié wu Iran lañ. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.